mbokk yi subhanallah yowmal qiyaama ñëppay bëgg leer ndax ku fa am leer rek texe nga aljanna nga jëm. yàlla nañu yàlla may leer ñun ñëpp yowmal qiyaama bal yàlla na yàlla may ñu leer suñu biir bàmmeel allahumma amin ya rabbal alamin. yàlla may ñu leer bés penc. waaye nag am na ñoo xamante ni duñu am leer subhanallah dañuy bëgg leer mais duñ ko am. ñooñu nag ñoom ñooy dem safara yàlla nañ ci yàlla musal laa ilaha illallah. te pourtant ñooñu ci kaw suuf dañoo noon ay julit lañ waaye lan moo tax kon amuñu leer. ñu déglu bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni xadis bu wër la. Abu Daawud moo ko génnee rahimahullah ak yeneen ci borom xam-xam xadis bi ki ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Anas ibnu Malik ak Sahl ibnu Saad radiallahu anhuma ak yeneen ci sahaaba yi radiallahu anhum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na nga jox une bonne annonce na nga bégal kii kan ne kii day dina am leer bu mot sëkk yowmal qiyaama subhanallah. déglu lu baax mu ne bashiril mashaa'ina fi zulami ila al masajidi bin nuuri taami yowmal qiyaama. ne na nga bëggeel ki nga ñi nga xamante ni dañuy dox bu lëndëmee subhanallah ñuy dox ci lëndëm bi di dem ci jàq ji di julli ji. nee na ñooñu nang leen bëggal yowmal qiyaama yàlla dina leen may leer bu mot sëkk. allahu akbar. yàlla na yàlla may ñu ko allahumma amin ya rab. leer bu mot sëkk ñi di dem jàq ja di dox di dem jàq ja dañu am leer bu mot sëkk yowmal qiyaama ndax yowmal qiyaama ñëppay wut leer. wéy ngëm yi dinañ am leer waaye dañuy ñaanaat na yàlla yokkal leen leer. moom la yàlla di wax ci suratu tahrim ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mu ne wéy ngëm yi dañ naan subhanallah dañuy gis seen leer di seen kanam ak seen ginnaaw ñuy ñaan yàlla na yàlla yokkal leen ko. naan yàlla mu ne yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. di ñaan yàlla na yàlla yokkal leen seen leer. allahu akbar. moo tax naafeq yi ñoom duñu am leer ndax ñoom daanuñu respecté mooy loolu noonu daanuñu julli waxtu daanuñu dem jàq ja subhanallah. ndax saxaaba yi dañu wax naan walaqad ra'aytana la yataxallafu anha illa munafiq. ñun de suñu jamono daanul bañ a respecté maanaam ñi daanul dem jàq ja xamoon na ni ñoom ñoo doon naafeq yi subhanallah. naafeq yi duñu respecté jàq duñu bëgg jàq. fajar doo leen seen gée doo leen seen waxtu juróomi dañ koy sàggane. saxaaba yi ñoo ko doon wax radiyallahu anhum. yàlla wax ca suratul hadid mu ne naafeq dañuy woo wéy ngëm yi naan leen waa xaar leen ñu ndax dafa lëndëm xaar leen ñu nitlu seen leer ndax mën a dem aljan ñu ne leen déedéet dellu leen ci ginnaaw ngeen wuti leer subhanallah. yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqatu lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum qila irji'u waraakum faltamisu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baab baatinuhu fihi arrahmatu wa zahiruhu min qibalihi alazab. naafeqi naan xaar leen ñu nit lu seen leer ndax dem aljanna ñu ne leen déedéet dellu leen ci ginnaaw àdduna ngeen wuti leer c'est trop tard ngeen war a dem safara. ndax lan mooy bañoon a respecté sunnatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. kon jógal nga dem jàq ji respecté julli juróomi waaye rawatina premier rendez-vous bi ak dernier rendez-vous bi waaye rawatina rendez-vous yëpp ndax nga bañ a nekk ci naafeq yi. julli dëgg jàq ja daf koy bëgg macha allah day bokk ci programme am. kon mu ngoog lii la ñu yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yàlla na yàlla may ñu leer suñu bàmmeel may ñu leer yawmal qiyaama allahumma amin ya rabbi.